Bakari daraman aram loye ye kumbajamo bayu al amin lai way bakari daraman aram loye ye ai way kumbajamo gurki nar nar lai bugamu jote banye putum lai lai lara nek nan fumay dalel sama khola sama khel mi ti wa won rek lay khalat le no sidi fagay dem dem ci mon kare bi samsu dine sa turwi mawdo deme tay sin babakar khatalo dine khalifa ya matawlu danu dan bigal dinu bigal ku nek lam lay jox seigne babakar ba ci man ak bemam de ñepp la metté man ni samni ba samni la sun waji dan wato amasula teng lenen ludul bone kare ak sifili se lol dundal na dine ji da metti rek gor gi nar nar la man ni samdi ba samdi ci la dan wato fa yaay da bañay buma fatali ko serign babakar joy buma khalaté mam khalifa joy buma fatali ko serign babakar joy buma khalaté mam khalifa joy finga jarak ti jall ba fin ton ye nga nu ci l'islam xamal nga nu yalla ji xamena rañena li bax ak li fi bon khalifa yaay sunu dalaj bay jalle ñu al amin wa khal sabay ñu jalle ñu bagare dal man naram lo ko ma cham bañ penda ko ko ma ben xar yalla bo ko joon uy yo ay may ah ami ma mau do jage bilay ali ma ñoon bu japp ci mbay kandula manal dara xolal ku melni tijan iphone mu seigne babakar si malik da japp ci mbay kandu ko manal dara way mbayo mbayo mbay khalifa yaay da banjay babakar sa tekh mbay inal manay la takhmim bi masaya يا ويمنا إلو قومي من سياس